tey dama bëgg nga diglu ma bu baax a baax parce que li mu lay waaj a wax nii dafa am solo dina la dimbali ci saw yoon ba nga mën a réussir mais s'il vous plaît gars yi dama bëgg ngeen like vidéo bi ndax bu ngeen ko like day tax mu gën a jug bu ko defee ñeneen ñi man cee jariñu aywa diglul ma wax la. bi sa njëkk mooy yàq temps ci lu la amalul njëriñ gis nga sa temps del fexe ba di ko weesu ci loo xam ne daf lay amal njëriñ wolof daf lay wax waxtu wu la xës a raw boobu waxtu dootul dellu siti maanaam ñàkk nga ko rawatina waxtu ndaw nag ci nga war a profité ngir defar sa ëllëg te itam mooy waxtu wi nga xam ne ci nga mën a defaree lu bëree bëri ñaareel bi del continuer di dem ba jeex gis nga boo dee def di bàyyi sa yëf du masa mat dafa mel ne ki nga xam ne dafa tegu ci yoonu tukki dem bay waaj a àgg daal di jëlaat beneen yoon gis nga kooku du masa àgg mais day sonn rek moo tax lépp loo dugg rek xuus si ba jeex demal ba jeex incha allah di nga ci am ndam. est-ce que bëgg ngeen ma dolli su ngeen bëggee ma dolli wax leen ma wii ci commentaire yi su ma gisee ay wii yu bëri damay ñëwaat. ginnaaw loolu mbokk yi lu ngeen gis nii ci sama ginnaaw muy ay caméra ak i softbox dañoo am benn service boo xam ne dafay yëngatu ci wàllu photo ak li nga xam ne mooy wàllu caméra bu fekkee da nga am xew boo ñëwee ci ñun incha allah dinañ leen defal ay photo yu garaaw bu fekkee tamit da nga am ay anniv wala sax yow nga bëgg a photo wu moo xam déplacement la wala nga fekk si ñu dinañ la photo yu garaaw ak garaaw aywa gars yi jël leen numéro bi moo ngi nii képp ku mu intéressé rek jokkool ak ñun incha allah rabbi dinañ la bëggal ba nga kontaan.